jërë ngeen jëf ñu door a kook li gën a fës yéene kaay yi si ay bis yi ni génn bokk na si mbirim taalibe yi nga xam ne coow li fayegul boobu ba léegi donte la nag defoon naan atte bu njëkk te tamit defaat beneen atte bu waajalaat beneen atte boo xamante ni mi ngi doon ñeent fan si weeru décembre gii ni jëm donte la nag ña fa nekkoon naka doon xaar atte bi toj siège ak di toj vitrine loolu métti ñeen si ñoom si député yi nekk assemblée nationale ñi ñaan nag yoon def liggéeyam ndax loolu warul donte la nag doom yi seeni doom la ñoom nag loolu la ñuy sàkku ngir Macky Sall bu mu bàyyi mi loolu mu jàll ndax loolu injustice la waaye ñuy xool dem topp loo xam ne mooy mbirum taaliba yi ba léegi di waxtaan nag oustaz Khalifa Niass na mu si génn si àllu muy fekkoon nag suñu doom képp koo xamante ne dafa tër rek ñu jël yóbbu ñu jël daal di jéng kon nag bay boo ñu jël suñuy doom rek daal di yóbbu prison ñu jéng leen ndax loolu wërata loolu dëpp la yoon te loolu yoon da ko fay tere naay nag kenn ku si ñoom tamit du oustaz Pape Andi liggéey foofu sa TFM lu ko dal metti na lool moom nag neen loo xamante ne rek mooy da ñaari xale yu doon xeex yi xamadi fekk ab gorom mu toog si biir këram di wuyoo si Adja Ndeye Diagne toog di wér la ñaari xale doon xeex di sànnante xeer ba jël ab xeer dóor ko si kanam mu mujj ñàkk bakkanam as Pape An nag daal di ñëw nag lu mu si wax rek lu mu si àdd mooy mbirum taalibe yi ñoo ñëwaat gis nga xale yi boo leen yëru ñu yar seen bopp dafa nga ne lii yëfi xamadi la ndax gis nga mbirum taalibe bay woo ñu xool noonu ko waxtaane rek xool beneen yoon rek xool beneen méthode de xool waxtaan ak sëriñ ñi daara yi moo gën num gën a gaaw waaye ñeen si ñoom ba si ñun ñi sax ñu ñëw koo si laal ñu bëri danaa la jéng na la ndax loolu lan xamoon kon nag fekk nag leneen da xale yi dañ leen di bàyyi ñuy taxawaalu lii di mbiri mel ni rek la ni juru waaye nag gis nga ñoom ba tam moom àdduna si baax baax ni tamit nan xool Macky Sall nu mu si waxtaane nu mu gën a gaayo ñu xool itam assemblée nationale Ousmane Sonko wàcc na ko ba zéro souligné waat na yeneen ligne yoo xamante ne moom ba jar na jaar xool lan moo si nekk waaye Ousmane Sonko lu mu souligné waat rek mooy mbirum fraude fiscale yi ak blanchiment d'argent yi nga xam ni am na si assemblée nationale neen nag moom lu mu wax saa su ne rek danaan ay fen la wala loolu du dëgg te mën ay mbirum dëgg la vérité rek lañ si gisaat maanaam nag dañ siy tegaat seen bët mu leer nañ ñu balancé ko jàll waaye moom du leen may jaam bennoon lépp loo xam def nañ ko mu jubati rek si nguur gi dina si génn àddu si Mame Diarra Fam na dëgg na waxte Ousmane Sonko yi nee na non député boo xam lu mu wax ñun ay fen la lu mu wax ñun ay sos la te loolu si gis rek mooy dëkk bi fu muy métti rek lay teg baaraam moom boobu député neex na ko ñu jeexal ko Guy Marius Sagna mi nga xam dafa def marche ànd ak ay partisans ma ñeen si partisans yi xam partie civile bi la ñoom si ñoom muy aar la ñu bokk ñoon ànd doon métti loolu mooy courant bi ñu yokk ñu dox ba pale waaye dox nan ba mujj àgg pale lañu bëggoon def nan ko waaye nag takk der yi mooy ñu leen jàmbeen dañoo mujj patame jëlee leen fa journaliste yi fa nekkoon tey di takk der yi dañ leen pate sànni électromagène di leen bëmax nag ñu mooy lu leen métti lool la ñoom nag may ñu leen jàmm ñoom tamit ñoom ñëpp dañ leen patame waaye nag Guy Marius Sagna moom lu mu bëggoon am na ko mooy nag dem rek ba laal pale ba maanaam laal giri pale ba te dem na ba àgg bu mujj bon ko jàppe sax si biir pale ba lañ ko dugaloon moom mu toog loolu lan gis yi xët mu njëkk ñu jeexaloo ko dem sa bol fene mu xam te ni mooy li xew sa wala Maroc muy immigré yi nga xam ne jo bàyyi gun benn yoon ngir jaas ndox mi benn ville ba naan dax la nekk si wetu frontière bi moom nag jàpp nañ si ay xale yoo ñoo xam te ne ay africain lan muy doon bëgg a jaar si ndox mi ngir gém bitim réew ñoom sax ñu toll si juróom fukk ak ñeent bokk na si fukk jigéen ak ñett yoo xamante ne ak ñett jigéen yoo xamante ne danoo wanoon lar ñoo ñett ñi jigéen yi nga xam danoo wallar dañ leen téye foofu si dax la si hôpitaux yi nekk dax la waaye nag jamono bi wax yow dañuy xool sax nu leen refulee ngir génne leen réew mi la Maroc Marocains yi moytu leen dara ñu xool El Hadj Diouf bul ballon d'or moom nag lu ko la wax si journal bi di wax naan bu doon joxe ballon d'or bi Van Dijk la ko jox moom loolu metti na ko nee na loolu du waxam warul faral Messi ba Van Dijk wala sax Sadio Mané loolu lu waroon wax rek mooy maa ngi ñaan sama équipe ëllëg rek mu daal di jël ballon d'or bi loolu rek la war a ñaan mais nag warul wax di far fii wala may far fee ndax loolu du kàddam te du sax du heure bi Sadio Mané ku ne xam ne lu mu def si année bi ñëpp teg na si bët juru ñu siy jaaraat te ñu jeexal la ko xam mooy Youssou Ndour son bu muy génn muy nay Youssou Ndour nag gars yi yëngal na réew mu ba mu doon zéro Youssou Ndour nag lu mu wax sa mooy son bu mu génn muy album bu bees mi ngi bind dëpp si benn son muy nay waaye nag xale góor yi ku si génn rek daal di def génnal Youssou Ndour ay archive nee na nag Youssou Ndour waru wax li ndax moo fa wooyeen daane ku nekk nan ko bàyyi ak la mu yor na mu toll rek noonu la toll waaye nag bu génne waat son bu naan nay moom xanaa xamul moom dafa nay di côté ba am lii mu am tey bi kon nag xale jigéen ñi nag waaye ñu bàyyi ñoom ku nekk da ngay xëy rek def sa statut rek daa teg son bi nga xam ne mooy nay ñuy laaj nag ndax borom kër yi ñoo nay wala nag célibataire ñoo nay ak kan moo war a nay loolu rek mooy wax ji